waaw il est enseignant chercheur expert. waa taxawal enseignant chercheur. waaw mooy lan. mooy jàngalekat ak gëstukat. ak gëstukat fu muy jàngalee. mais loolu grave la quoi. non waaw ma ne déet xam nga maanaam réew mii boo fi nekkee nga ne man chroniqueur laa. ban télé. enseignant chercheur ngay jàngale ci université. fan ban université. université yi ne ci àdduna bi. waaw d'accord kon xamoo ko. xamoo ban université. waaw la chercheur lan la cherché ci lan. soit rigoureux. enseignant non Baba non lii daal bëgg la yow. bu taxaw ci bii des na xam nga kon xamoo fu muy jàngale defal tomb rek. waaw enseignant xamoo fu muy enseigner xamoo lu muy cherché. waaw beneen doxal. expert financier. expert financier fan la am ci àdduna. wax ma benn expert financier boo xam ci Sénégal. expert comptable am na. expert impôt am na. expert fiscalité am na. expert immobilier am na. expert insanguiné am na. expert finance amut. moom nee na expert finance la ippi nag kii nu mu tuddati lii mu incarné nii. su maanaam boo ko ci toppee mu dem kaso fi ne. dem kaso waaw. lu tax ma ne la gis nga. waaw nu mu tuddati ONES. ak ONAC ONECA organisation nationale des experts ONECA ak ONES. waaw organisation nationale des experts du Sénégal. xam nga wala ordre. ONECA ordre des experts du Sénégal je pense ah. waaw léegi moom gis nga moom nee na expert la xam nga expert finance amut expert finance n'existe. ordre national te léegi loi bi dafa wax ne nul loi ma ne. loi moo ne nul ne peut porter le titre de expert. le titre d'un expert. le titre d'expert. lu dul autorisation ONES wala ONAC. ONECA da ngay prêter serment. ONES wala ONECA. Omar Diagne bokkul ONES Omar Diagne bokkul ONES bokkul ONECA. kon donc expert bii mu bind ne moom la rek bu ñu ko ci toppee mu dem kaso. te expert finance mi ngi mel ne xam nga lan lay nuróol. expert journaliste am na. bàyyi mu continuer. journaliste ci boppam kay mooy nekk expert en nangam mais expert en médecine am na. oui ma expert en médecine am na. non mais Google mu lay naan un expert financier est un professionnel spécialisé dans la gestion. non dama ne bul ma wax Google li ma la wax dama ne. expert journaliste ndax am na. xam nga Google ni nga ko laaj lu amul mu appareil la li nga bëgg a wax. mais loolu amul expert journaliste amul journaliste mooy nekk expert ci politique sport économie mais expert journaliste amul expert médecine amul. médecine ci boppam ngay am expert. bu dee ci droit da nga naan expert en droit droit d'affaires expert en droit familial expert en droit mais expert en droit amul expert en finance amul. d'accord continuer kon dema mais il est spécialiste des questions monétaires. il est spécialiste question monétaire léegi lan mooy spécialiste. boo xam ne spécialiste ba léegi moom laay wax ni spécialiste mooy da ngay nekk droit nga nekk spécialiste ci droit privé spécialiste droit d'affaires spécialiste droit familial spécialiste droit civil droit pénal mais spécialiste léegi lan finance spécialiste des questions monétaires. question monétaire mooy lan. mbirum ko wax ma beneen nit boo xam spécialiste en question monétaire. Ndongo Samba Sylla doon ko. man du ko. déedéet spécialiste du titre. mais il dirige le centre de recherche. waaw léegi d'accord waaw léegi il dirige centre de recherche. centre de recherche boobu boo ma joxee adresse am ba numéro téléphone am. waaw baa lu mës a liggéey baa ko xam amul fenn. centre de recherche. CRESFA. waaw CRESFA amul. CRESFA lenn la am mooy la nekk France di école buy jàngale Lyon xaw ma Marseille. CRESFA existé wul. doo ma wan numéro téléphone Cheikh Omar Diagne du la génneel numéro téléphone CRESFA du la ko wan léegi nañ taxaw foofu bul jàll xaaral ma ñëw. léegi yow maanaam enseignant chercheur da ngay xam kenn nit koo xam daa jàng diiru dundam loolu la. nga jóge ci bëgg ne waat expert diiru dundam ñoom Chérif Diayteek ñoom Ousmane Sonko mi ay ñoom expert fiscal lañ maanaam moom léegi enseignant chercheur la expert fiscal la. ñaari métier. dolli waat ci spécialiste. encore loolu beneen mbir la dolli waat ci léegi nekk njiitu centre de recherche beneen métier encore doxal. mais xanaa nag di nga ko nangul tamit ne il est fondateur du cabinet Zafir Consulting. encore fondateur Zafir Consulting. Zafir Consulting du la génneel numéro téléphone du la génneel adresse du la génneel dara maanaam demal rek doxal rek
mais il a publié des dizaines de livres. waaw d'accord mais doo xanaa nag ku dul gëstu waaw bind léegi livre. dizaine de livres Waaw. demal am na fu mu ne dizaine de langue lay làkk maanaam bind dizaine de livres rek maanaam loolu métier boppam la écrivain mais boo ko dégloo xam ne borom xam-xam. waaw ma ne loolu waaw déglu ba ma pare mais rek livre yooyu noonu yenn yi dañuy spécialisé ci économie. waaw non dama am ne yoo waa xamante ni xaaral ci ma ñëw wàllu rek gouvernance. non téere yi yëpp xam ne gis naa ko baal ma ñëw rek léegi demal yow nee daal na na koy topp yow. nee na dindi na dizaine de livres réew mi ñëpp laay topp alkaati la man détectateur de spécialiste de détectateur de tapalekat la science. souci un spécialiste de linguistique. détectateur de tapalekat léegi demal man kay est-ce que du ma yem. publier de dizaine de livres ah waaw doo ci fekk lim ne moom la jàng muy économie ay li bind na ci gént bind na ci yim xamut daal maanaam waaye lim xam bindu ko nit koo xam ne nag yi nga xamut nga bind waaye li nga xam bindagoo ci loolu moom ci moom laa ko gisee doxal non bind na si monnaie. non mais. non mais économie économiste waaw bind livre c'est vrai économie que- ba pare mais bind na si monnaie. mais léegi nan ñëw rek ba pare demal mais temps yi rek surtout. léegi nee na il parle dizaine de langues sëñ Mansour ñi parle dizaine de langues dañuy jàng seen diiru dund doo koo def te Omar du toog fii làkkal la weneen làkk wu dul wolof engagé ko émission tubaab man wér naa YouTube bépp démb gisuma fenn fu mu engagé émission tubaab xaw ma nag da koo déggut xaw ma da ko dul wax dégg na ko de. waa léegi beneen langue yeneen dizaine de langues yi anam ah waaw mais kii rek. ah waaw léegi doxal kii kay day taxaw. lii mooy tappale nag maanaam di wax yoo xam ne yow doo nga ko xam li ma gis fii nii bari na de. Doxal. laa ilaaha illallaah. doxal dem am na feneen fu mu naan am na beneen métier moom desaat kii des nay métier yu bari su paree nag maanaam léegi wax nu nag moom wax nu nag bi yàggul wax nu nag léegi doctorat bi mu wax ne moom ñaari doctorat la jàng beneen bi moom kenn gisu ko beneen bi moom fii la ko foree Sandaga mooy yooyu noonu ngay for Saalan Sandaga. mooy doctorat yooyu nga xam ne moom da ngay for rek maa ngi ci pare benn sax man mais 2020 rek soutenir na benn thèse ci li ñuy woowee géoéconomie. 2000 2020. docteur boobu 2020 waaw soutenir na ah benn waaw thèse d'accord ci thème bu ñuy woowee perspective. ban des université monnaies- université bi waaw xam naa peut-être dañ ko deful fii. ah waaw non gisuma ko mais nag. léegi waaw c'est non pas- docteur waa léegi léegi- thèse boo xam ne léegi- wane woon léegi- université bu ko def léegi- non nan dem nan non, léegi- dafa ndànk rek léegi- non non man nag saa waay damay topp kaa moom waaw waaw mais waaw ban université mais est-ce que nekkul l'essentiel mais est-ce que nekkul non Mansour yaay arbitre bu ma waxee lu dëgg rek waxal xam nga man sénégalais yi dañ naa ma da ngaa bañ diw sëñ man gis nga Mansour ñu fa defee Mansour bari na ah. non Mansour, bari na, même bu non, nekkee bari- non. amul université. même bu Mansour, nekkee waa non, c'est mais vrai. yàgg na mais Mansour yàgg xam nga na. man sénégalais yi dañ naa ma da ngaa bañ diw ak ministère de nangam l'enseignement nangam supérieur man ba dafa léegi maa mel ngi ni jàngaat yow tamit. sëñ bi du la wax université bi léegi demal non mais l'essentiel mooy soo Dañuy ko xam dégloo di nga sa xam ne jus. ki ngay déglu nii mooy Xam borom loolu xam-xam. lépp non man am na benn waxuma loolu man waxuma loolu man moom dana nit non ñi il y a dañuy une école tappale privée waaw boo dama xam ne ne fay soutenir mais c'est pas reconnu par l'État. moom dafa wax ne kon kay jaroon nga fay moom dafa nit ñi dañuy tappale l'enseignement supérieur. léegi damaa bëgg a wan nit ñi kuy tappale rek mooy ñëw di def ab biographie am na fu muy wax naan passion à histoire nga xam ne parce que dalaa bëgg a wax ne historien la léegi yow nooy defee ab biographie di wax ne passion man passion à ceebu jën lu ci jar bind passion xam-xam émission bi na yàqu de. biographie nee na passion à histoire maanaam daa bëgg histoire quoi léegi man passion à ceebu jën bindal ma ko sama biographie wala passion à damada Omar daa yem nit ñi non may wax ma naan c'est par dizaine de langue quoi Domada. mais yow xanaa biographie bi amuñ ci lu mu ci bind lu existé billaahi du la wax xoolal centre de recherche bu existé du la wax fu muy jàngalee fu existé du la wax fu mu jàngee fu existé Omar ta léegi bu lépp jàllee bàyyi naa la ci des ku ko bëgg demal Google nga lire ko da nga ree ba bëgg a dee bu lépp jàllee bac Omar bac 2008 la ko am waaw bi mu amee bac 2008 waa ki ko doon jàngal professeur yi ko doon jàngal man dama leen a xam mën naa ko xam naa tudd daal postier la moom. ma ne baayam moo doon liggéeyee dama ne baayam a doon liggéeyee poste man post. daa di retraité moom mu dem def candidat libre bac fii ci collège Sacré-Cœur yi la ko defee dem ñu defal ko formation ki ko doon jàngal mën naa ne la diw la tudd kooku yéen nekk noonu mag. ma ne jeex na allahumma salli yaa ko xam jeex na maa moo ma bokkoonum néeg mag moo nekkoon prof. moo ko jàngal bi mu ko jàngalee ba pare mu dem liggéeyee poste man xawma fu mu fi jàngee bi mu jógee ci poste laa ko seen muy wax ci affaire franc-maçon yi jékki-jékki wax ci góor jigéen jékki-jékki nekk ab politicien yëguma fu mu fi jànge te léegi expert en tout non bii moom dëgg nga am bac 2008
man Mansour nit ñi dañuy wax ne da ngay wax nii boo meree nit. non bu parce que ñu dëgg la. billaahi man du ma fen. mais 2 minutes ak léegi mën ñaar fukki at. 2 minutes ak léegi mën ñaar fukki at kon jàng xaj na fi. man sama jabar boo ko laajee dañ koo laaj ci man lu ma fekkewut mu ne man lu ma am dinaa ko joxe te lu ma la wax dëgg la man du ma fen man awma ci loolu man du ma fen moom li ma wax nii man lu ma la wax jàppal dégg xam nga professeur am daaj ko kañ 2009 xaw ma 2010 la ko doon jàngal léegi nga bëgg fee nekk tak nga ne yow double doctorat double kii sëñ bi Omar bu mu ñu yëpp Omar jàngul dara te loolu yow mii di wax nag Omar billaahi Omar mooy seule personne boo xam ne siège bi mu toog lépp lu mu wax da koo dégg ci nit te lu mu wax fi mu toog la koy weddeewaat non mais ay critiques yu am solo la def. si sorti premier ministre bi. waaw léegi daal moom tappalekat moom kon mi ngi nii bind leen moom moo dàqa tappale ci Sénégal parce que biographie tappale te moo fi dàqa weddi nag bu mu fi sëgg naan damaa xeeb ak nangam na génn première ligne nag mooy expert bi mu wax ne moom la na ma wax fan la ko nekk ak ban ordre la bokk ban organisation expert la bokk ak 10 langues yi na ko wax su ko waxut nag Omar da ngay noppi nag man ngay tappale yooyu nag waaye doo fi xas kenn nag. bind na waaw bind na jàngale na. waaye bind moom ñëpp ko man mais léegi critique yi mu def si sorti premier ministre bi. ay critiques yu am solo la. ay ca parce que loolu rek laay xaar. ku ñu jox levier yëpp mën nañ ñëw sax si deuxième kii bi ku ñu jox levier. waaye daal premier point mooy nee na premier ministre day loolu tappale la parce que mënuñoo teqale premier ministre ak président parti. ñun nag suñ soxlaa président parti duñ jël dërëmu premier ministre. duñ jël oto premier ministre duñ jël garde corps premier ministre duñ dem sax kër premier ministre di fa politique kon ñun dañoo dindi lépp luy premier ministre teg ko nee kon ñun xàmmee nañ premier ministre ak président parti su fekkente ne nag loolu du dëgg ay théorie la bàyyi leen ñu ñuy dem primature di fa réunion ak di fa politique parce que suñ premier ministre mooy suñ président parti waaw d'accord loolu mooy première tombe dégg naa ko fii mu ne député yi waruñu leen a fay xaalis loolu am na ci droit waaye nee na fay gi ñu leen di fay moo tax ñu koy njëkkante yow dégg ma ne yow Farba Ngom 1 million 300 ko tax muy njëkkante député. non doy ko dara. Amadou Ba 1 million 300 ko tax muy njëkkante député. du sax ñëw Abdoulaye Sylla 1 million 300 ko tax muy njëkkante député. Aïssata Tall Sall 1 million 300 ko tax muy njëkkante député kon moom li mu wax c'est faux c'est faux nit ñi leneen lañ soxla lu dul 1 million 300 mu ne non liñ leen di fay moo tax ñu koy njëkkante. sincèrement loolu du dëgg. na wax leneen lu dul xaalis. fay député yi lu fi jar tëb di dal quoi sincèrement. oui 1 million 300 moom la tiital moom mi liggéeyut mais ñun dañuy liggéey 1 million 300 moom sëriñ. dégg naa ko mu wax ko loolu lépp maa ngi ko doon wan rek ci sama biir bi naan gërawul du ma ko wax dara ndax bëgguma conflit yi ñu naan dama koo bañ ak nangam mais am na yoo xamante ne nit da ngay ñëw di incarner ci penc mi ne da nga am xam-xam te xamoo dara dëgg sax mënoo koo wax alors. mais est-ce que tam li mu wax ci premier ministre sortim bi ñëwal wàllum justice bi loolu tamit est-ce que benn côté amul ci raison bu fekkente ni yow tey dénk nañ la nga nekk koo xam ne yaay coordonné action gouvernement bi ci biir gouvernement bi nga yor ngay toog bay def observation ci yenn yi jàpp ne liy doxul te yow ñi ko war a mën a corriger ci nga bokk mooy biir